bësal fii ñu bind s'abonner bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baaraam bi nekk bës sem. histoire bi nag Pathé la ak Samba. Pathé nag mi ngi doon nit ku dëng lool te njublaŋ lool waaye ki nga xam ne moom mooy Samba mi ngi doon nit ku jub te dëggu lool. ñi ngi dëkkoon ci benn dëkku village waaye nag ña ngi fa dëkk ak seen baay. seen baay doon nit koo xam ne góor gu baax la. ñi ngi leen wax ngeen wéy di abonné tey sem tey partager vidéo yi. waaye nag seen baay nekk góor goo xam ne gu baax la te jub te ragal yàlla lool. ñoom nag bi ñu demee ba bëgg a génn ngir dem liggéeyi ci dëkk taax yi seen baay woo leen ba nu ñëw ñoom ñaar ñépp mu daldi leen di xamal ne leen lenn day man dinaa leen ko xamal yéen ñaar yéen a ngi nii ne da ngeen di génn dem liggéeyi waaye nag dinaa leen waxtaan ak yéen te dama bëgg sama waxtaan wi ngeen diglu ko bu baax te bàyyi ko xel te su ngeen demee kenn ku ci nekk ci yéen na ko jéem a daal di topp te jéem a daal di jëfe waxtaan wi nga xam ne moom laay waxtaan ak yéen. daal di ne ko Samba mu daal di koy wuyu mu ne ko Pathé mu daal di koy wuyu mu ne ko na nga xam ne day yéen a ngi dem ci àdduna ngir jaxasoo ak yeneen nit yoo xamante ne kenn ku ci nekk ak sa jikko kenn ku ci nekk ak sa jëf ak say melokaan. ma bëgg nag su ngeen demee yéen ñaar ñii ngeen ànd takku góorgóorlu nangoo liggéey bu leen kenn dugal ci dara na ngeen di teel a xëy waaye tamit na ngeen di guddee wàcc ci seen liggéey ngeen góorgóorlu bu baax a baax ndax nangoo liggéey mooy maye ci àdduna dara. waaye su ngeen demee day topp ak maas bu tayee ñu ne leen nañ leen dem fii bu subaa ñu ne leen nañ leen dem fële nañ leen dugg fële man ngeen a dem ba dugg ci loo xam ne daanaka waru leen ci woon a dugg. te man mii seen baay day kenn mosumaa gis ma dugg ci lu ma warta dugg wala lu ma warta nekk. na leen seen liggéey doy lu ngeen am na leen ko liggéey may waaye nag bu leen dugg ci ay njublang bu leen dugg ci ay dil bu leen dugg ci lenn bu leen doomu aadama yi dugal ci dara ndax léeg-léeg man ngeen a génn am ñoo xam ne dañ leen di wax xaalis képp koo xamante ne da koo bëgg da koy daldi lijjanti. te loolu nag àdduna bii ñu nekk ñu bare bari lool lañu gëm danoo jàpp ne alal kenn du ko liggéey dañ koy daaji lijjanti ba tax na lijjanti googu ñu gëm ne moom la ñuy def alal ñu ci baree bari dañuy dugg ci lu warta dugg su fekkente ne dañuy jaay ñu ci wax loo xamante ne du dëgg ku nu digeel wor ko suñ leen dénkee ñu daldi lekk alal jooju. alal sax jaral nit ñi fi mu ne nii ñu koo xamante ne sa xarit la wala koo xam ne danga bokk ak moom ndey ak baay nga tayle ko ngir alali àdduna te alali àdduna ji fii lañu koy bàyyi. te nag danaa leen wax yéen ñii képp koo xam ne bàyyi nga xel sama wax ji dem di ko topp lu mu yàgg li nga bëgg ci sa àdduna yépp dinga ko daldi am. muy su ngeen demee ngeen bañ a yàkkamti dara nekk ci seen liggéey nekk ci ak njub su fekkente ne ku ci nekk yàlla dénk na ko mu am loo xam ne da koy jaay mu ci wax dëgg te ci bañ a wor kenn lu mu am mu néew mu bari mu doyloo ko su defee loolu day sunu borom mën na ko cee daldi defal barke. waaye nag ku ci dem topp riirum àdduna mii nii ba tax ne nga jàpp ne alal moom dañ koy lijjanti ba lëxuur goo gis daat ci dugg di dugg ci ay fen di dugg ci ay wor di dugg ci ay tappale man ngaa jàpp ne day lu lay jik lay doon waaye tamit doo ci am ndam benn yoon. te nag wax naa leen waxi mag dénk naa leen man mi seen baay tey nag sama dénkaane bii bëgg naa su ngeen demee kenn ku ci nekk ci yéen ngeen topp ko te ngeen bañ a tàqalikoo bu ngeen ko defee day
li ngeen bëgg incha allahu rabbi di ngeen ko am ndax man mi seen baay day dinaa leen ñaanal. kon nag ñaanal naa leen te dénk naa leen na ngeen daal di dem liggéey. ñoom ñaar ñu daal di gàddu seeni bagage ngir dem liggéey. waaye bu ñuy dem ci yoon wi ki nga xam ne moom mooy Sàmba dafa daal di wax Paate daan ne ko ndax yow li sunu baay wax dégg nga ko te fas yéene nga ko jëfe. waaye nag da ko daal di xamal ci saase ne ko man daal li mu wax dégg naa ko waaye paa bi moom xam nga ne mag la moom xamatul li xew ci àdduna bi fii rek lay toog di wax ay waxam waaye waxam jii nii lu ci bare bari buñ ko ci toppee duñu am dara ndax àdduna bi ñu nekk moom ay affaires yi moom dangay fexe business rek ba génn ci loo gis dugal ci sa bopp fexe lijjanti sa bopp waaye bis buñ nekkee fii di jéem a gëm yàlla ak naan dañuy ragal yàlla ak di jaay topp naan li paa bi wax lii ak lële dara duñ ko am. man nag fii laa lay teel a xamal ne la su fekkente ne dangaa bëgg a topp jooju wax man moom suñu demee Dakar man lii ngay wax man duma ko topp benn yoon damay dem daal di jël sama yoonu bopp ndax man dama bëgg a am alal kut ko kut lijjanti ko daal di ñëw. yow nag yoon waa ngi noonu su fekkente ne dangaa bëgg a topp lii paa bi wax ñoom xamuñu ci àdduna dara ak nu muy doxe nga topp ko yaa ngi noonu ba xam yow di nga ci gis ay résultats yi nga xam ne moom nga bëgg. Sàmba ne ko Paate moom day li sunu baay wax dégg nga ko te mag day dana toog di gis loo xamante ne gone du ko gis. tey yàlla sunu borom day dafa bëgg lépp loo xam ne doomu aadama mi ngi koy def mu doon loo xam ne lu sell la te teg ko ci ak dëgg aku njub te man nag day moom foofu laa fas yéene teg sama tànk waaye nag fas yéene wu ma ko teg feneen. yow nag comme loolu nga gis baax na man nag su ma demee danaa lépp lu liggéey di maye danaa ko am ndax danaa liggéey te duma war ci sama liggéey danaa liggéey heure dinaa wàcc heure incha allah donte bis bu set benn téeméer lay am wala lu ko gën a néew danaa ko doyloo te dajale ko. waaye àdduna bu ñàkk solo bii jaraluma di dugg ci lenn loo xam ne man xawma ko. Paate daal ne ko waaw su fekkente na loolu la di nga yéex a am de tekki de moom dinga ko yéex a def ci àdduna. waaye ñoom ñaar ñu daal di ànd dugg ba dem ba Dakar. Paate daal di ne ko comme man ak yow daanaka mënuñoo déggoo ci ay wax te man gis naa ne yoon wii nga fas yéene jaar fas yéene topp waxi paa bi man moom duma ko topp dama bëgg a dem lijjanti alal. gis nga paa yi moom soo fexee ba lijjanti xaalis ba andil leen rek dañ lay jël teg la ci kaw duñ lijjanteeti fenn nga ko amee. man nag comme maag yow bokkuñu yoom baye boo ñu daal di teel a tàggatoo nga jëm na le man ma jëm na le man xam naa ni may def ba lijjanti sama bopp. Sàmba daal di ne ko waaw kon baax na. waaye nag ñoom ñaar ñépp ku ci nekk daal di dem ci sa yoonu bopp. Sàmba daal di dem ci ay mbokkam yoo xam ne daanaka ci dëkk ba lañu nekkoon di liggéey mu féetewoo ak ñoom nekk ci ñoom nekk ci ay mbokkam. waaye ki nga xam ne moom mooy Paate daal di dem seeti beneen xaritam boo xam ne Dakar la dëkk waaye daf daan ñëw ci seen dëkk yi foofu léeg-léeg di fa vacances. mu ànd ak moom nekk ak moom nekk seen kër ànd ak moom saa yoo xamee ne Sàmba ma nga nekk ci liggéeyam rek kii di Paate moom ma nga daldi nekk ci lu ko neex ak di xool nan lay tegee ba mën a daldi mën a lijjanti xaalis ngir mën a dellu dëkk ba bu boobaa ñu daldi koy jël teg ko ci kaw ndax jàpp na ne xaalis moom noo ko amee rek yoonu kenn bu boobaa du ci nekk te kenn du ne fii wala faa. tax na moo xaritam boobu daanaka moom miin na dëkk bi te dafa doon koo xam ne ku bari ay fréquenté la muy ànd ak moom di ko topp lu nekk ñoom ñaar ñu dugg ci.
waaye nag ci jamono boobu kii nga xam ne moom mooy Sàmba moom mi ngi def saa yu xëyee day daldi takk ay mbuusi gerteem dem nekk ci tali bi di jaay nga xam ne day topp tali bi ak naaj wu tàng gi topp oto yi di daw rek léeg-léeg sax dana wàcc daanaka du am lu bari lu mu am mu dajale ko su reer jotee wala añ mu daldi takk biiram wala su mënta ñàkk mu jënd tuuti daldi koy lekk nga xam ne fi mu nekkoon sax ci ak basang moom la daan fanaan mu doonoon dund goo xam ne dafa daldi metti ci moom lool léeg-léeg saa yoo xam ne dafa musaan di nekk ci kaw tali bi di jaay wala loolu léeg-léeg nga gis kii di Paate day ànd ak booy yi nga xam ne ñoom miin dëkk bi nga xam ne ay bulow men lañ ànd ak ñoom ci oto nga gis bu rombee ki nga xam ne moom mooy Sàmba sax da koy romb fiif du nangoo sax xam ne bokk nañu dara ñoom ñaar waaye fi mu ne nii Paate moom tàmbali naa miin dëkk bi ba tàmbalee jaxasoog ay nit ñu bari ak ay fréquentation yoo xam ne da koy daal di def ba tax na jural na ko mu xam ay yeneen relation yoo xam ne fi mu ne tàmbali naa dugg ci di def ay trafic muy tàmbali di am xaalis nga xam ne fi mu ne Paate ni muy tàmbali naa am xaalis bu bari boo xam ne daanaka fi muy jóge sax moom da koy yéem moom daanaka guddi ba guddi sax fi mu ne lay génn dund gi muy dund fi mu ne tàmbali naa neex ci moom lool nga gis mu tàmbalee xalaat ne fi mu ne nii li ma doon wax Sàmba mi ngi nii moom fi mu ne mi ngi nii day xëy di topp ci naaj wi di dang-dangi ba sonn waaye dara mënu koo am li ma ko doon wax naan ko xaalis dañ koy lijjanti waaye kenn du ko liggéey mi ngi nii man maa ngi nii fi mu ne du ma gis jant damay tëdd ba heure bu ma neex ma yeewu lu ma bëgg a lekk moom laay lekk fu ma bëgg a dem fa laay dem lu ma bëgg a def moom laay def kon li ma ko doon wax mi ngi nii daal di tàmbalee soppiku complètement fi mu ne nii dematul dëkk ba yónneetul lijjanteetul dëkk ba dara waaye nag Sàmba ci jamono boobu moom tàmbali naa teg taabulam di jaay ndànk-ndànk yàlla di ko dimbali waaye lu mu am mu néew mu bari mu daal di koy bokk ak waa dëkk ba yónnee leen nekk ci li nga xam ne moom la ko baayam daal di digaloon saa yoo xam ne sax day jël téléphone gëj a dégg Paate du ko woo bu ko xoolee gis ko muy appelam du ko nangoo wuyu bu ko xoolee gis appelam li muy wax mooy man duma wax ak ku tardé te kii moom dafa daal di tardé ay appelam damay tardeel rek waaye nag ci noonu yàlla mi ngi gën a dimbali kii di Sàmba daanaka jóge woon na ci kii bi nga xam ne moom la doon def ci kaw tali bi ba def benn taabulam jóge na ci loolu fi mu ne ubbi na benn cantine bu ndaw def ci ay bagaasam di jaay boole ceeg lépp lu muy wax ak nit ci njaay mi du ci wax loo xam ne amul te lu mu mën a doon dëgg lay doon ci moom mu sax ci dëgg googu nga xam ne moom la ko baayam waxoon lim ko digaloon yépp mu nekk ca waaye nag yoon wi metti woon na lool ndax doonul yoon wu gaaw te it doonul nit ku xàddi ndax ànd ak sa moroom ngeen nekk ci benn mbir mu xëy moom léppam sotti yow nga toog di xaar dafa metti waaye Sàmba moom dafa doon nit koo xam ne dafa daldi muñ loolu bi loolu amee nag ñuy dox ba benn jamono benn guddi Paate daldi ànd ak ay moroomam ñu demoon ci benn boîte ñu di fa xeex mook xaritam ba am kuñ fa daldi rey ndax fi mu ne ñoom yëgoon nañ seen bopp ba jàpp ne lépp lu ñu def rekk dana leen daldi jig ba mi mbir moomu bi mu xewee tuuti police di topp mbir moomu ba jàpp ñi ko def muy ki nga xam ne moom mooy Paate ak xaritam fekk ñu ngi leen doon
yàgg a topp ci yeneeni mbir fiñ leen fekk nañ fa mbir yi nga xam ne moom lañ daan jaay ak ay njublang yoo xam ne yàgg nañ ko def ay nit ñu dajale lépp ak li nga xam ne moo xew ca boîte ba ngir di leen ko toppe waaye ki nga xam ne moom mooy Pathé jàpp nañ ko daal di koy yóbbu nga xam ne bi ñu ko yóbboo nag àtte nañ ko waaye ñu daal di koy tëj lu mat 10 ans de prison yoo xam ne moom lañ ko war a tëj mu doon mbir moo xam ne mbir mu yéeme la waaye ci jamono boobu ki nga xam ne moom mooy Samba yàlla dimbali na ko ba ubbi ko mu am ay client ci dëkk bi bu baax waaye jóge na ci place yooyu yépp ba ubbi palaasam bu mag boo xam ne fa lay nekk di liggéey yàlla di ko suturaal ba mu jël ay nit mu tàmbalee nag doon koo xam ne ñépp fi mu ne wuy si nañ ko fu nekk fi mu ne ma ngi fay daal di am place yàlla ubbi ko defal ko teraanga joo xamante ne ju bari lay doon dëkk ba mu dëkkoon sax fi mu ne tabaxal na kii di baayam kër gu mag defal ko jumaa joo xam ne waa dëkk ba ñoom ñépp fi mu ne nii fa la ñuy jullee yóbbu na pàppaam yóbbu yaayam kenn ku ci nekk Màkka waaye Pathé mii nga xam ne moom moo ñàkkoon a dégg ay ndigali yi nga xam ne moom la ko ay waajuram waxoon te jàppoon ne àdduna fi mu ne gaawantu rek moom moo fi maye dara tey ji gis nga fi mu mujj mu doon histoire boo xam ne mën naa jàngale lu bare bari ci àdduna muy lépp loo nekk rek na doon loo xam ne ci ak dëgg nga koy teg ak njub ak ragal yàlla te nekk ci li nga war a nekk waaye it bul xàddi benn yoon dool jàmbaar joo xam ne da ngay nangoo liggéey ndax fi mu ne alal nit mën na koo daal di lijjanti mu bari léegi mu am ko waaye alal ja du barkeel mën naa xëy ñu tëj ko wala feebar bu metti dal ko wala mu xëy ñàkk alal joojee ndax dafa barkeelul waaye su fekkente ne teg nga ko fi nga ko war a teg liggéey ni nga war a liggéey lu alal ja néew néew yàlla dina ko barkeel ba bis mën naa ñëw sunu borom daal di ubbi bu baax a baax mu mel ne kon nii nga xam ne noonu la mbir yi demee ci Pathé ak ki nga xamante ne moom mooy Samba ci yoon wu baax wi la jëloon mu yeex lool yàlla sunu borom mujj faye ko lii waaye Pathé moom yoonu sànkute wi la jëloon mu gaaw lool mu am lépp waaye gis nga fi mu daal di mujj kon nag lépp lu waaye di def na ci jiital ak njub su ko defee rek sunu borom dina ko daal di ubbi jàpp nañ ne histoire bi man ngeen cee jànge te yewoo ci lu bare bari King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ko tax te na tax ndax tax mu fa dox ba nax baa ñépp dégg na ma